bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax kenn ku nekk sa tur ak sa sant tey nag ñu ngi fii ci Touba Saloum Touba Saloum nag buñ ko waxee wax sëriñ Abdou Lahad Mbacké suñu sëriñ bi nga xam ne ñu ngi fii ci Touba Saloum ñu koy ñaanal suñu borom fan wu gudd lool fan ak wér noonu lay def di nuyoo suñu sëriñ Mountakha di koy ñaanal fan wu gudd lool fan ak wér tey nag ñu ngi fii ci gàmmu gi fas yéene dundal bis bi waaye màggal ngeen gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi nga xam ne yéen ngi bàyyi xel seen site boobu ñu naan touba.net di bàyyi ko fii si Touba Saloum Touba Saloum nag yéen ñi nga xam ne xamu leen ko mi ngi si région de Kaffrine département de Kaffrine arrondissement Malem Hodar waaye commune rurale de Boulel boo jógee Touba te xaw Saloum ngay wàcc 1 kilomètre ngay daw rek ak si Touba Saloum Touba Saloum nag Serigne Moustapha Bassirou Mbacké mu tedd moom moo ko sanc bàyyee ñoo suñu Serigne bi Serigne Abdou Lahad Mbacké Serigne Bassirou ñu ngi jégalu Serigne Bassirou ñu suñu Serigne bu baax bi Serigne Abdou Lahad Mbacké di ko ñaanal fan wu gudd lool bu ànd ak wér waaye di ko ñaanal Serigne Bass doomam ak mbokk yi taalibe yëpp yi nga xam ne ñu ngi fekk ñu ngi leen di ziar bu baax a baax xam naa nag dañuy njëkkante ak waxtu bi rek tey ñu ngi si am suñu gan bu tedd Serigne Mamor Mbacké xasida Serigne Mamor Mbacké xasida nag lañ am si plateau bi fas yéene waxtaan ak moom si lenn yi xasida waaye lenn ni si kër Serigne bi ndax fi la muritoo képp ku xam-xam ne si taalib rek lay dox ak ndigal du ma sori nag xanaa du ma ko sante gërëm ko si wuy si bii ñu wuy si plateau bi di ko jox mu nuyoo. kon tout temps yi fi nekk nañ jàpp ni ëllëg dañuy naan seeni doom nekk ak ñun kon li ñu leen di soññi mooy ñu góorgóorlu te fexe ba lépp leen sëñ bi di ko nekk te sëñ bi moom lu baax rek la te sëñ Abdou Lahad fu mu noppi ci yow képp koo def gën say mbokk gën say waajur ndax man waxuma la dara waaye man lu jafe laa man samay kilifa sax dañ maa wekk jox ma cër ngir defar gi nga xam ne moom la sëñ Abdou Lahad Mbacké def ci man te loolu lim def ci man tuuti na ci moom yéene ji nga amoon ci man waaye loolu laa bëgg képp ku fi nekk nga am loo raw loolu ndax kenn ku ne bu sañoon ci bi tout temps fi nekk ñëpp li ma am man ñoom ñu am lu ko raw kon looloo tax ma leen di soññ di leen ñaan ñu góorgóorlu nga xam ne daara kenn sax soo ci amoon ñeent ci at saa boo fi jógee fàtte saa boo fi jógee tey bu gën naa subaar nga fàtte ci wàllu ji di jaare ji kon dara yàqu. dara yàggul jërëjëf sëñ Mamor xam naa dañuy dellu si waat rek ci li ñuy fi daje muy gàmm mu ne gàmm si bis bi waaye si Touba Saloum bi si kër gi si ñeent ñi nga xam ne sos nañ gàmm si kër gi si nga bokk. bëgg naa tamit nga ñëw leeral nga foofu kañ ngeen ko sos naka ngeen ko sos. waa jërëjëf xam nga ab dongo moom lu jàpp am dara waaye nag dana méngale ay am ndax jamono yi muy sos loolu xelam lépp sax ay 2000 nang ay wala 1900 nang li nga nekk dañ naan la ba nga war a def nga waaye gàmmu gi moom sëñ bi yàgg na ko te
gàmmu gi ak kuréel yi ak daayira yi ci kuréel bi ndax kuréel gi am na fi lu yàgg te gàmmu kuréel boobu noonu mën naa ni moo sos lépp ba defoon nañ benn association boo xam ne ni dëkk mboolem dëkk yu waa Saloum daayira bi nekk nga fiy jóge di fi def te loolu laata moom lay doon daayira kuréel moom te kuréel boobu gannaaw yàlla bokk na ci mën la tàmbali wala am na ñeneen ñu ko tàmbali woon waaye yàlla ñu bëgg ñu jógee bañ ko jógee nag xëy na daara ji sëñ bi yóbbu kenn ku ñu ginnaaw loolu nag mooy la ma njëkkoon wax rek mooy bi ma ko tàmbaliwaatee ci ndigalu sëñ ba nii moo sos gaaw am na ci ñoo xam ne ci dëkk lañ am na ci ñoo xam ne ay tout tànk lañ te léegi ay kilifa ba am na ci doom yi si def naa ñuy wax moom ba nii moom moo fi taxaw ndax xasida yi moom bu soñoon tout tànk yi di jaar moom fi la doon jàng ba yàlla dogal li mu war a jàng lépp mu jàng bokk na ci ñi taxawu kuréel bi jamono lim lay tere ci ab sabar boo ko gis mu jox ñu ci ndigal ba nu ko yëkkati alalam rek ci déwén si muy dox noonu ci déwén si muy dox noonu sëñ bi nag xam jamono lool tax mu àdduna xam ne nit ñi mënuñoo dajee ci benn bërëb ci njàngum kuréel mu fexe ba ñu doon ñaari baas ñuy kuréel nekk ni ci njàngum alu nekk ñun lépp ci yeewu bi sëñ bi la ak xam àdduna xam ne nit ñi am na ci bërëb yoo xam ne mënuñ caa dajaloo toog bu bët set kenn ku ne la ngay dundee moo waral ñaari baas yi ndax daayira boobu am na beneen daayira bu njëkk nekk boobu yàgg na toog waaye jamono dafa demoon ba ci yàgg ñi ko fondation daal di génn muy xaw a ñi ko jiitu woon génn te daayira bu fekkee ñi ko jiitu dañoo génn te forme wuñ ñeneen ci suuf pour mu suuxee day yoon loolu nag moo tax ñu xam ne ni ñun buñ fi jógee bu fekkee donga yi fii nekk sëñ bi yóbbu na leen jàngi fan wala ñu wàcc kon ñi fiy nekkaat tàmbale lay doon ñu daal di former ay xale yu ndaw yoo xam ne ni dañ leen a former ci jàng bi ñu leen di former sax am na ci ñu ci doon wax naan gone yi ngay indi ñoom ñooy jiite daayira bi ëllëg ñoom ñooy jiite daayira bi te daayira boobu mënta dem bàyyi kuréel bi te kuréel boobu noonu mënatut a tas ndax ñi fi nekk rek toujours dañuy fondé ñi gën a suuf te ñaan nañu yàlla képp ku fi nekk yoroon bokkoon ci kuréel saa bu gàmmu jotee dañuy gàmm kon loolu tax ñuy soññi suñu mbokk tuut tànk yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di leen soññi di leen ñaanal fan bu gudd ak wér maa ngi jàll sax li nga ma doon laajee li xaw na rek am na solo xam nga leeral bi am na solo waxtu bi ñu njëkkanteeg waxtu bi rek waaye nag duñ toog ak yow ba jógee fi nga nekk si daara ji ba yàlla dogal la nga jóge si daara ji te doo ñu nettali ñaari anecdote yoo xam ne benn bi boo ko xalaatee xëy na mu doon am mbégte si yow wala benn bi boo ko xalaatee mu doon am tiis si yow boo xam ne dañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñaar yooyu moom laa bëgg na mu nettali mooy ñaar yooyu lan la. waaw loolu dafa yéeme de nga ne loo xam ne ni benn bi boo ko nettalee muy métit yenn saa nga toog fàttali ko mu xaw la métti benn bi nga toog fàttali ko am si mbégte. waaw li nga xam ne ni bu ma ko xalaatee mu metti ma loolu mooy li ma neex jamono ji li nga xam ne ni bu ma ko xalaatee ba may nekk daara ji mu metti ma mooy li ma neex tey la neex mooy bi may nekk ci daara ji di jàng di ci daj leen teg coono ci may jàngal alxuraan bëgg def alxuraan ci man ci may yar bëgg def ab yar ci man ci may tarbiyee bëgg def tarbiyee ci man ma jàppee loolu fitna ak soxor loolu mooy sama mbir ndax damaa xam ne ni loolu noonu moo ma jural bi tey ndax mooy li ma ne la daara neexul ki lay jàngal alxuraan ngir bëgg nga baax nga di ko ñaanal mu faatu bu faatoo ku lay jàngal
ñi lay jàngal ñëpp nga di leen ñaanal ñu faatu kan moo lay jàngal ñi def am yar ci yow bëgg laa jaarale ci yoon nga di leen ñaanal sa faatu loolu mooy li ma naqari te mooy li ma neex naqari gi mooy bi ma ci nekkee mu metti booba naqari bi rek laay bi ma ci jógee mu neex mooy xam ne ma bëgg ndax daara ji yàgg naa lu ne fekk na ma waaw nekk naa ci daara yi tërbiye ji laxasaayu nekk naa ci daara yi jàngaan ji di jàng nekkaat naa tamit ci daara yi jàngaan ji di jàngale dama koy jàng jàngee fi xam-xam jàngale fi tërbiyu fi kon li ma naqari woon su ma ko xalaatee mu metti ma mooy li ma neex ndax loolu moo ma jëral bi ndax jamono yooyu su ma fi jóge woon ci jamono yooyu ñu ma koy defee mu jóge fi dem xëy na lii ma am du ma xam ni ma xam du ma xam wala digal li ma am ci xasida yi loolu la am ndax loo fi loo bu ma ko fi xaarutoon dama fekk waaye loolu lépp nag ci defaru sëriñ bi daal ab sëriñ bu lay defar doo ko jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel di ñu topp si site bii di touba.net tey ñu ngi fii si Touba Saloum si gàmmu gi nga xam ne sëriñ Abdou Lahad Mbacké moo koy màggal di juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di màggal Yonent bi tey ñu ngi fii waaye ñu ngi si am si plateau bi sëriñ Mamour Mbacké xasida xam naa nag bu fekkee am na leneen lu si bëgg yokk rek loo xam ne bëgg na ko see yokk mu yokk ko si bu ko si kii wuti ñu jox ko incha allah rabbi mu tàggatoo ñu njëkkante waxtu bi rek sëñ Mamour bu fekkee am nga dara leneen loo si yokk. waaw man de li ma ciy dolli mooy soññi di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal di soññee tamit di soññewaat soññi gi ak soññewaat mooy ñu fas yéene góorgóorlu te xam ne lu baax yombul surtout jamono ji si yablaat daaw bi ñu koy siyaare ci màggal bi nga xam ne ci la corona am ren bi ñuy soññ def ni daaw de dafa doon atum saytaane lu waaye amutoon ci lu baax doo ko am daal nag booba la sumay mbir gën a dox kon looloo tax ñu bëgg a xam ne ñu bëgg leen a xamal ñëpp nañ góorgóorlu xam ne suñu la xam ne ñi dëkk moom duñ xam duñ soo rek te xam waaye di leen soññi di leen ñaanal di siyaare dambay ñii nga xam ne ñoo bokk nekk ci daara ji waaw di siyaare jëwriñ yëpp sëñ Basiru Jaw sëñ Mun Njaay ñëpp rek di siyaare sama doomi sëriñ yi ñi nga xam ne ni ñoo fa nekk ku mel ni Cheikh Moustapha Cheikh Bamba Sëñ Abdou Lahad yaakaar gi ma am ci sëñ bi ak cofeelam moo tax ma am soxna jël sama doom tuddee ko doomu sëñ kon ñun xam nañ li fi nekk waaye ku fi nekk di tarbiya doo xam li fi nekk gannaaw boo fi jógee nga di ko xam kon ñu ngi soññ ñëpp di siyaare Abdou Lahad Sall nii moom bu baax la te sonn ci xasida yi te am ak cofeel ci man ndax doon na ci xasida yoo xam ne ni teere yoo xam ne sax man maa koy jàng man maa génne te moom da koy jàng te gannaaw yàlla bokk naa ci ñi nga xam ne ni tax na ñu gën a góorgóorlu te damaa soññi boobu mooy boo dee def lu baax nit gi la di la jaroy dangaa war a sant ba tax na moom mi fépp mu taxaw di jàng ñëpp lañ ko mën te cofeel boobu mu am ci man ba tax mu gën a jaar ci xasida yi ñu ngi koy ñaanal tam mu gudd ak yow te xam ne bu góorgóorloo tuuti rek lépp koy dox waaw man nag du ma waxam ndax doo nga tarbiya suñ ko ñaanalee mu am ngërëm ak sëriñam gërëm ko am ci moom yaakaar su waxee ka caaxaan rek yàlla mën na daal defal ko def kon ñu ngi siyaare ñëpp di siyaare sun sëñ Abdourahmane Ndiaye ñu ngi koy siyaare bu baax ndax taxawaayam ak mu jot ma fi waxtaan
ci gàmmu yi te kat day bàyyi lépp ñëw te li ma doon wax ndigal rek sëñ bi jox ndigal waaw lépp rek ndigal ndax moom jëwriñ la ci kër ndax ma Abdou moomu doon ma jàngal moom ni doomam la sax ndax yëkkati na doomam jox kooku moo ma jàngal bokk na ci ñi ma jàngal kon ñu ngi koy sant di ko ñaanal di leen sant yi waa Touba point net waa Touba point net waaw ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal ci barkeb Sëñ Touba lépp lu ngeen bëgg lépp lu ngeen di yóot seeni loxo yàlla na ci yàlla jotale ci ñu gën a taw fee di ko sant moom mii ndax ba mu ko tàmbalee dama ko wax ni ko mbaa am nga ci ndigal mu ni ma mbaa mu wax nga sëñ bi mu ni ma sëñ bi kat nee na ma bu ci dugalee di caaxaan dégg nga loolu te bu ne ko woon bàyyi ko rek kon kooku nekkul ci caaxaan ñu ngi sant ñëpp di siyaare waa daayira bi ñëpp di siyaare waa daayira Buleel Touba Saloum Kaffrine ñëpp rek waa Bondia waa Jaxaaw ñëpp di leen sant yéen waa Touba point net di leen ñaanal yàlla defal leen tawfeex ak jàmm ñu ngi jéglu baax a baax dañoo mënut baaxoo toog ci mbooloo di wax ndax miinuñ ko kon am na ci yoo xam ne day xaw a xat ci ñoom ñu ngi leen di jéglu di leen jéglu leen toogaay bi ñu toog di siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp nga xam ni man ma wax taalibe laa rek boo xam ni liggéey moo ma ñor ak liggéey ko sëñ kon ñi ngi soññi tamit ñi gàmmu si ñu waajal koo xam ñu ngi soññi loo xam naa